asalaamaaleykum mbokk internet bi asalaamaaleykum monde entier asalaamaaleykum waa Sénégal man la Kiné Saliou Dieng ñu gën ma xam ci Kiki Fashion maanaam la reine du wax tey dama ñëwoon nag pour présenter leen sama quelques modèles yi nga xam ne dama koy def di ko ñaw di ko exposer c'est-à-dire wax yi may ñaw nga xam ne man ku nekk xam na ni wax laay gën di ñaw damay créer wax di si def lu rafet damay def sac wax daal ballerine lépp daal di ci defal ay marakis di ci defal ay lépp daal ay collier wax daal lépp laa ci def bracelet boucle d'oreille et tout bon dama ciblé wax parce que wax dafa rafet daal ba pare dafa sañse ba pare tenue africain la aussi mais man lépp lay ñaw damay 217 damay gros fil damay def petit fil en même temps damay def tamit nu mu tuddati prêt à porter lépp lay ñëw ci si xew aussi dama koy ñëw waaw fi ma commencé ñëw tamit yàgg na mais au début dama doon jël engagé ñëw dem si tailleur mu ñawal ma livré ko clientèle après nag bi ma demee ba si kanam laa xam ne lii nii sama passion dama ko bëgg parce que bi ma nekkee xale dama yàgg bëgg mode yàgg bëgg créer pour sama yëfu bopp aussi nag loolu laa topp passion boobu daal moom moo dem ba nekk rêve ma réaliser ko moo tax ma créé Kiki Fashion léegi am naa sama propre marque muy Kiki Fashion la reine du wax ku nekk xam na ko donc partout dans le monde dañ may GP pour ma leen di ñawal di leen defaral ay collier ay wax affaire yi art daal may au passage maa ngi remercier sama clientèle yi nekk Paris Belgique Côte d'Ivoire ak Mali yëpp partout dans le monde daal kulim juum waa Kiki Fashion moom ñaari adresse la am benn bi moo ngi Yëmbal benn bi moo ngi Tivaouane Peulh donc ku ma bëgg a jot danga may woo au 77 143 42 01 77 143 42 01 may remercier aussi sama clientèle bi yëpp parce que chaque jour ñoo ngi may gën a suivre lu ma ñaw bëgg nañ lu ma publier Facebook wala si YouTube bi wala sama page aussi bëgg nañ ñi may suivre partout Instagram et tout maa ngi leen di remercier bu baax ak sama mannequin ñoom Khadija Fama nga xam ne chaque jour ak Mame Diarra dama leen di déplacer di leen défilé loo di leen solo ak papa tamit aussi si mannequin la bokk ak Mariama di leen solo samay tenue ñu ma koy defaral di ma jàppale et tout ak sama clientèle yëpp daal ku lim juum maa ngi leen remercier aussi Bara Pro waa Sénégal Vision macha allah ñoom ñi ma permettre tey ma def interview bi def wane samay création wane samay mode kontaan naa ci daal macha allah. Mari Njaay Fadema doomu nday Binta Biya laayo